pose bo xamné waay bi do fi gis lo lek hein lo lek geudul am fast man Sénégal neex na neex bo xamné am na njaay drago am njaay dibi waye ayo len ta tojole dina len wonne xalé osé éger bi rek ku ne am nga mam barki dem sama soxna rek defal na ko ko manako lo bëgg mënuma dibi ay dibi gën di wax ay drago dama ni rek dibi bi taxaw boisson go vinto bu sedd la lay tayal da vinto fresh xamna seeni dina ci tang lay dox man sama boss yu sedd lay dox vinto fresh la lay tegal ni rek avant tout d'abord neexna saf la mew sama rap yi la may def yu bax yi ay miskil na mom kafa lay andal waté duma nanté dama ko allergie tax diabète bi tan dafa xew ta bayo ben xal kafa Touba bureau bi mujjé na neex dé sama rap yi la may def lo rew mak sal bi neexna dé lo bëgg day am ñay rek dibé gëna tuti ay kafa Touba la ay tégal dé ay biscuit biscuit ay vinto fresh xaramu ñew xol xew tay ci dëkk bi ndanaan sardina rew ma ke neexna ay no li mo fam wo fatna fatima fatima kay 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 nos bi la lay invité e way tay fi ñu fa do bo ma fu ma neex feul ay njaay bibi njaay dragon xalé osé ése bi amna bo adi rek bu la neexé na biba binto dibi kay kay ani dibi sama rab bu nekk ya sama rawan bañ nako ba duñ jël sa xox somlé wa légui andi jël sama rab bi mu la jël bañ nako ba duma traverser man ngor sax bu ma démé duma djéggi sama rab biñ dugul nox duma lekk ya duma lekk jël yé yow la lekk sama rab ay biscuit la may indé yi la may def lo ay café Touba ay vinto fresh ñett façon yi rek la lekk té sé ok andi bari boisson rek dédé sama rab chaque jour ñett la may jox ñett yi kassé ñett kassé chaque jour ñett rek la mo mëna sérvi way vinto balan ko na nga gënné sarf tangal ma pour mo wala ci ni la wala ma ko mo wala def Nigeria. Baade école coranique ba nga may wax. Chou, Fatima ni tuñu amul xol. Mais Nigeria li fa xew non non, c'est président bi mom ban problème la? Ba population bi am problème nonu mom. Wala imam bi di tuddé sen ay talibew kay. Yo ma ko ngay jangalé xalé alcorane diko torturer, goudi gi ngokoy tuddé, diko maltraiter, bañ koy jaawale neew bu dé ba am ñetti fan ndax sen yaram ni ñuy yaax ko Fatima. Dour leen dooru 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 waaye nag Fatima dëkkandoo yi def nañ heure parce que xale yi bañ leen njëkkee torture dem nañ kalaame ci dëkkandoo yi wax pour ñu dimbali leen mais bu ñu toogee ba ni ci feebar ci xale bañ ko yóbbu hôpital ba ñuy dëkk virir ne ñii métit bii la ñuy dund loolu rafet na rafetul de waaye léegi dëkkandoo yi ñoo ko sa def ñu porté ci plainte na moom a jaaxal mais yoon teg na leen loxo yoon teg na leen loxo Afrique war nañoo changer doxalin de waaye yoon yi bu déggee loxo tam am nañu teggi loxo de waaye balaa ñuy wax ñi ñuy teggi loxo ba pare yow moom ba xam yow Nigeria foofu noonu ba xam dugg nañ fabrication bébé usine ba Nigeria moo gën a neex sur la terre Nigeria est ce que xam nga ba am woon ci Afrique lan Afrique fu muy bokk Thiès Fatima Thiès gina Afrique la foo ne non Nigeria neex na de comme Thiès Nigeria moo am fabrication bébé ku ne ak lu ngay fabriquer maanaam ñaar nit la ñuy jël góor ak jigéen boole leen ñu sëy ñu am doom daanaka daal boo amee doom ñoom bu ñu xasee ba jëf bédël dinañ la fay 300 ba 500 naira pour ñëpp la ñuy fay am na ñoo xam ne dañoo porté plainte ñeneen fay ñu leen parce que xale yi dañuy wasi ñuy récupérer xale yi di leen yóbbu di leen joxe ñu leen di sacrifice ak di jaay xale yi bu ñu ko jaay ba pare def seen poste
Fatima, loolu nan la koy tubaab di woowee? Mama Diakhan, buñ xamee dara woon na. Naan traficat de être humain. Waaw mu ne la trafic d' être humain fu la. Traficat de être humain. Doom moo am Nigeria. Waaye waxuma loolu de ñooñu bu ñu tegee loxoo tey suñu nguur gii tamit ah macha allah ñu ngi jéggiwaate loxo de. Cëm. Ba ma gisee ñaari prési yi joxante loxo. Ablaye Wade ak Macky Sall jubóo nañ Khalifa Sall génn na. Xanaa Sénégal la neex. Xanaa Khalifa bu génnee kane Qatar dana ñëw. Alkaly Cissé. Yow nag bii maa nag dafa déppal li may wax Karim. Ah boo nee Dubaï kat damaa foog ne Alkaly Cissé mi gaañu barki démb man jaay te yoraloon Sow Diego ay milliards. Kooku Alkaly Cissé moo dëkk West Fall sëriñ bu mag te gaañu. Daa gaañu. Ah bien na kay naa yii ku leen yoral dañ lay torti la ba nga yaakaar ne malaakal Mawtu moo yor dossier. Yow da ngaa fekkee loolu bañ ko tëjee yàgg na gaawu dee. Moom bu dee semaine bi. Waaw mais bañ ko kii ba tey. Mais est ce que tamit du bor bi. Naa du leb la def Fatima. Du bor waaye est ce que tamit du guur bi kay ngay wax. Waaye jox ma loxo bi. Marème Faye am na borom. Xanaa di xanaa looloo neex ma dem ay dara. Waaye wuy ma yam ci boobu de. Bu amee borom am na turandoo. Ministre moo ko tuddee turandoo di. Ministre du commerce. Ministre du commerce. Moo tuddee kële doom. Moo tuddee Macky Sall doom. Macky amul turandoo. Waa léegi moom la Macky la ko koy tuddee doom. Business commerce bi dox na de. Moo waral mu tuddee ko doom. Commerce bu doxee tamit moom nga la di nga ko fan ministre rek mu tuddee ko doom. Waaw mais bénéfice bi bu baree tamit xaalis day liggéey xaalis dangay génne di jënd ngay am di dugal sa poche. Yow mii teewoo sa lamañ. Déggoo ma de. Waa xanaa ñu sant ay dara ñoo jaar. Ah ñoom ma la dee. Pape Cheikh Diallo Kia ay dara. Waali Seck soxna ay dara. Amadou ma ñooñu yaxu ko la wóoral ñooñu moom boo leen amee moom wóoral bu leen ah déggoo ma de waaye bokk ci xeet yonente bi yombul de rawatina nga sant ay dara félicitations yal na la yàlla may njaboot gu barkete boole laat sa borom kër boole sa wërsa gi jërëjëf Sall Ngaye futur président. Waaye loolu du débat luy débat la. Imam Kante mi ngi koy wax. Imam Kante la mooy ñi koy nit ñi naa ngi loolu sant si naka moom lu jug rek mu ne moom mooy xor. Lekkoo ci ndab li lu Youssou ma jigéen naan lekkoo ci ndab li bëgg ci xëpp suuf. Xam naa ne bu dof loo ba dugg ci murid yi. Murid yi moom du ma ci débat lu bëri ndax Baye Fall yi seen cour yi chaque jour carité lañ koy def te sama yaram bi bëgg naa ci leneen. Nee na ci biir jumaa ja photo Serigne Touba moo fa ne. Ah man de dugg naa foofu ne man gisuma fa photo Serigne Touba. Man mii dugg naa fa gisuma fa photo Serigne Touba. Murid yi la gën a xam li ñuy def. L'islam amati na ndox. Waaye yemu ci boobu de tamit nee na président yi dañuy joxante loxo. Maanaam daanaka joxante loxo boobu noonu moom mooy yàlla ba xam nit ñi baaxante nañ àq dëggantaat jaay. Mais Macky Sall ak Abdoulaye Wade juboo nañoo juboowu ñu gàcce ngaalaama Sénégal ndam la ñu soxla. Lii la ñu bëggoon am nañ ko. Imam naa day maam. Ñaar ñu juboo wa yow nga boo xamee ne sax joxante nañ loxo te ku ci nekk sa xol àggu si moom waroo toog moom nit moom da ngay rafetal. Fatima wax rek Imam Kante la wax ko wax. Ah Imam Kante kay mu may dégg ma xam naa jeex na moom laay wax. Dégg nga li la Fatima wax jeex na Imam Dam da ngay maam wasalaam. Waaye wuy ba Imam bu maanoo ñun tam am na ci koo xamante ne moom duñu maanu ci moom de. Ku mu doon. Asia kooku moom jot a maam. Non Asia ba amay wax ak ay mbiram foog ma laa juntoo fraîche bi. Moo tax toqal jabar oo nekk yoonu ngeen nekk. Ba xam na loolu am na lu ko def. Nee na ko bu ma demee Dubaï ceinture laa lay jënd xanaa su boobaa ñu ko noppi. Waaye da xam kenn nit ñi di noppi. Mu wax ñu moom suñu bokk ndax ñëpp fu mu dëkk nee nañ bokk te. Waaye ñooy noppi man du ma ca bokk ndax famille ba mu ne ñoom la bokkal muy waa Fass Touré te gën a mag biir Fass Touré génn na nee na Asia bokkut ak ñoom dara. Nit ku góor koo xam ne sañ Hadi mooy waay juram mooy baayam soxna ay defi di yaayam kenn na ci def ci kaw suuf muy man ñu wax ak yéen. Maanaam amul beneen doom boo xam ne sañ Hadi Touré mooy baayam soxna ay defi di yaayam ku dul man ci jamono yu ñu toll ci kuy dund amatul. Li dayam ak baayam ak jur ci góor moo mujjee ci kaw suuf nee na amul ñu doom bu tudd Asia amul ñu rax bu tudd Asia ku ne Asia yi foo bokk dégg naa gàmmee nga jógee ñu jëlee la indi la. Merci. Ba général la defee la lépp joxee après naa la tegal boo ma jëlee or antenne. Ma tegal ñu. Boo ma jëlee or antenne ma wax la kan la. Tegal ñu ñun ñëpp nag. Bi baa yow mii sa information woon nga ma wax foofu géeg géeg de. Ba général fii. Tele Dakar fii la lépp ne. Waaye kenn du Khalifa Sall. Khalifa Sall dafa jooyandee sa rëy bu gën. Ako gore. Ako gore. Dugg na génn non violence. Bilaay waaye mag jii ne waruñu ko woon bàyyi nag.
Ah, je suis venu à la lettre. Je suis venu à la lettre. Est-ce que tu as un problème? Je suis venu à la lettre. Xalé oba ji xalé nga xamné namu ñu dara dañuy xey di bëgg jëru suba bëggoon ñaw sama jaar gam l'enfant bien préparé repas de maman sponsor de sa famille bénédiction di Dieu xalé baangi ni ku ko do laaj waaw oui groupe bu jëlé deuxième dégg na mantu laaj tasna sey tas mom dafa xew mantu laaj ma nek fan zik fm doom day amel ay dara divorce ba yag na dako don neub nañ baye lo rek da pekan bo général fi lu way neub ci poste lay xaj te sayu genné feñ mané ko am lu laaj def nañu yoni todal la yax ben par ben Fatima kay sa wax ñu bëgg bari Fatima waccal ma yobante la sa directeur ngir yalla dama fay sama xaaliss soutien de famille la waccal kon yow bo ba légui ñaata wé jotuma natine li anglais nan 15 mañ ñi jotuma alma lool ma yobante la dang koy bind wala lumay bind yow da yeu ti yela la fi andi wa waccal yow jango mëno bind lulul yow wa waccal man dama son Fatima ci yow waccal kay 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 Fatima waccal da do ngay baye wax je bari waccal xamne guti yela la fi andi la wax man yow xamne guti yela mo la fi andi do ma baye yow bi ba la tay len mako fa doral len mako bo bu xeyse di la carité xorom sa waxa bari té sa directeur gui né ñaari wër fay 3e mois ñu téel wër ci lu olof di wax fayaguma fi da la koy kal